waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ginnaaw bu ñu sante yàlla bëggoon wax que lu ma fi indi tey du teesante lu ma fi indi tey tamit mooy waxtaan ak mbokk yi xamal askan wi ndax ñu mën a xàmme ak mën a ràññee man lu ma gëm mooy kilifa day am bàmmeelu biir laa gëm parce que ci loolu lañ ma yare ma bëggoon tamit wax ci leer le 26 janvier ci at bi 2023 laa taxaw ci télé bu ñuy woowee Walfadjri ak site internet bu ñuy woowee Seneweb man maa sàkku ci président Macky Sall ñu teg bal à terre woote waxtaan kon waxtaan bi du waxtaan bu Macky Sall woote du dialogu Macky Sall dialogu Barthélémy Diaz ma bëggoon wax ci leer mooy beneen bi nag ma bëggoon tamit askan bi bàyyi xel ci lu may wax ba ma koy lancé 26 janvier 2023 ak tey presque ñeenti weer na musu leen dégg benn kilifa ci Yewwi Askan Wi bu fi yëkkati ay kàddu ne ñoom d'accord ñu ci lu Barthélémy Diaz wax kenn ci ñoom waxu ko te ñoom ñëpp am nañ sama numéro téléphone ñoom ñëpp xam nañ que Khalifa Sall mooy suma kilifa bu ma toogal ci conférence des leaders te wax naa lu tax ma woote appel au dialogue dama ne man lu ma gis dalul suma xel parce que benn buum la ak ñaari côté ñaari camp nag ku nekk tey benn côté bañ a bàyyi te ku nekk mi ngi xëcc ñaar rek mën a am kenn ki ëpp doole keneen ki xëcc am ndam mais lu ma gis nii gisuma ndam fii gisuma ndam fële te wax naa ko ci émission yi ma lente dama am xel ñaar parce que suñu toogulee waxtaan lu ma gis mooy buum bi day dagg te buum bi su daggee ñaari côté yi yëpp ñoom ñaar ñëppay xalangu te ala kulli aal dina am kuy ilif Sénégal te ci suma xalaat bu gàtt kuy ilif Sénégal gisuma ko daal mu doon lu ñuy ku ñuy woyee civil mooy lu ñuy woyee civil mooy moo xam société civile lay bàyyeeku wala moo xam ci parti politique yi lay bàyyeeku wala moo xam feneen fu munti bàyyeeku ma ne man dinaa lancer un appel loolu moo waral Barthélémy Diaz lancer appel le 26 janvier 2023 donc ku fi taxaw tey nga ne loolu mooy appelu dialogu président Macky Sall wax dëgg yàlla da ngay fooy sa xel ba ma lancer appel bi nag mu am ay nit bokkuñu ci politikuñu ñooñu daal di jaar ci ay nit pour mën jokkoo ak man ñu jokkoo ma laaj leen est-ce que yéen mën ngeen jël garantie que yéen mën ngeen wax ak président de la république ñu ne ñun mën nañ jël garantie wante est-ce que yow mën nga jël garantie que yow tamit mën nga waxtaan ak sa leader yi ma leen man ñaari nit laay waxal ci coalition parce que lépp lu may def ci politique ak ñoom ñaar laa koy seqal kenn ki mi ngi tudd Khalifa Sall mooy suma leader politique keneen ki mi ngi tudd Ousmane Sonko ma jàppee ko muy suma doomu ndey ci politique ñu d'accord ci loolu ñooñu suma juumulee ñoo nañ suma kër ñaar ba ñetti yoon te su leen neexee yéen ngeen dem suma kër ngeen xool suma kër ça veut dire man tey suma cër mënuma toog fi ne damay joxe ay preuve mais ku ma woo ci yenn yi ma fekk si def parce que nag du ma nangu kenn du ma dëkkaloo fu ma dëkkul man suma kër yëpp ay caméra la kuy dugg suma kër dañ lay gis kuy génn suma kër dañ lay gis ak heure bu mu ti doon ñooñu maa ngi leen di jéggalu parce que ay kilifa lañu te amuñu benn intérêt ci li yëpp ñooñu nangu sol seen dàll ñëw di waxtaan ak man pour mën a dem jokkoo ak président pour mën a convaincre président que man dama sincère ñooñu ñëw suma kër ñetti yoon saay bu ñuy ñëw suma kër yëkkati naa suma téléphone woo naa Khalifa Sall ne ko ñëw nañu lii la ñuy waxtaanee ma raccroché ma woo Ousmane Sonko ma ne ko gars yi jaar nañ lii la ñuy waxtaan te am naa ci yaakaar ñoom ñaar ñëpp kenn musuma wax d'accord ñu ci lii ñoom ñaar ñëpp te ñu ngi may dégg
dem nañu ba ci waxtaan bi man laaj ñoom ñaar ñu ma àndal ma leen est-ce que yéen di ngeen d'accord suñu no lay waxtaan laata waxtaan bi di am est-ce que d'accord ngeen jokkoo ak président Macky Sall téléphone saa fonte jàmm ak moom lu yonte ñu ne ma d'accord kon loolu lu muy firndal mooy ñooñu ay nitu jàmm lañu amee dëgg ñoom ñu doon ñëw pour le compte du président Macky Sall ba ñuy toog di waxtaan ñu ne ma est-ce que yow Barthélémy Dias est-ce que yow nangu nga toog ak président man ne leen nangu toog ak président dafa am condition man du ma dem palais man du ma dem këru président Mermoz te nangul naa leen tamit président de la République président la mënul ñëw suma kër kon dañuy wut terrain neutre ñu toog ñu waxtaan man leen teg ci nag ngeen waxal ma président gàcce bu Sénégal am ci forum de l'eau bëggoon naa ñu waxtaan si parce que ñu ngi waajee ñoo dalal forum mondial sur l'économie sociale et solidaire te dama bëgg moom mu ñëw te aussi ñëw présider cérémonie ñoom ñu def lu ñu def ba yàlla def ñu ne bés bii ci waxtu bii ci bërëb bii dinaa toog ak président Macky Sall la dernière personne avec laquelle j'ai parlé ba may dugg ci bërëb bi c'était Ousmane Sonko on a parlé pendant plus de 30 minutes au téléphone man ak moom ci ay stratégie bugguma wax parce que lii du suma cër mais les Sénégalais ont droit de connaître la vérité parce qu'on doit se respecter ñu toog président egsi alors monsieur le maire de Dakar ma ne ko monsieur le président na audience boobu man ak moom kese ak yàlla président nangu déplacé ñu waxtaan ma ne ko président gàcce bu ñu amoon ci forum mondial de l'eau bii mën na ñàkk te dañuy dalal forum bi ci bërëb bi ci waxtu bi ci date bi ma bëggoon nga ñëw fekk si waxtaan bi parce que économie sociale ak solidaire mooy daanaka ci gàttal lu ñuy woowee Sénégal secteur informel tey su ngeen jëlee tey ndaw ñi liggéey tey Sénégal am xëy 90% ndaw ñi yëpp ñu ci secteur informel donc ma bëggoon yow nga ñëw siggil Dakar wante sargal Sénégal parce que lu jotoon xew ci forum de l'eau yow nga jaar nii man ma jaar ne le loolu rafetul te Jeux olympiques de la jeunesse tamit ñu ngi ñëw yàlla nga xam ku fiy nekk président de la République mais man président dama la bëgg a xamal ni yow doo suma noonu te yow xam na ni xam nga bu baax a baax que yow doo suma noonu suma adversaire bi te président àdduna du soppeeku ba man ma ànd ak yow mu ne ma loolu xam naa ko baax ma ne ko président yow ba équipe nationale football gagné coupe d'Afrique da nga ma woo invité ma ñëw mu ne ma loolu am na ma ne ko yow ba ngay inauguré stade Abdoulaye Wade bu bees bi Diamniadio da nga maa invité ma ñëw mu ne ma loolu am na ma ne ko boo may invité 4 avril damay ñëw mu ne ma loolu am na ma ne ko lu tax man su ma la invité yow doo ñëw mu ne ma d'accord dinaa réfléchir ma jëli ma ne ko président damay jël engagement duñ fa yuuxu kenn du politique moo ñu fa yóbbu duñ fa tàccu kenn Sénégal rek dañuy sargal mu ne ma d'accord dinaa réfléchir dinaa la revenir noonu la mbir bi demee ci affaire forum bi ñu commencé nag xuus dugg ci politique ma ne ko président mu ne man naam ma ne ko man duma candidat loolu la yàlla dogal namuma candidat ma ne ko wante dama ànd ak suma mag ñu koy woy Khalifa Sall te dañ ko jaay doole maa ngi jóglu nag ci kàddu yi mën nga ci bañ a ànd mën na bañ a doon sa xalaat wante dañ ko jaay doole jaare ko ci politique galgal ko bañ a bokk ma bëggoon ñu waxtaanee waat kaawu Khalifa Sall ma ne ko beneen bi tamit mën naa juum maa ngi lay jóglu ci kàddu yi lu la constitution may ci sañ-sañ mooy da ngay organiser élection doo organiser sélection ma ne ko yow doo sélectionneur ñu xaw a sax kaf tuuti ma ne ko te fii wax dëgg yàlla dama gis suma yenn doomu ndey dañ leen di jéem a galgal ma bëggoon ñu waxtaan ci parce que ñoom dañu nar a bokk ma ne ko te président maa ngi jégalu ci kàddu yi nag parce que xam naa doo ci d'accord ak man ma ne ko ci jàngat bu ma am ci constitution yow amoo droit am 3e mandat mu ne ma ak lan ma ne ko président dama bëggoon ñu waxtaan ci fichier mu ne ma ak lan
ma ne ko dama bëggoon ñu waxtaan ci révision L29 ak L30 bu code électoral mu ne ma ak lan ma ne ko président Sénégal dafa am ay détenus politiques ñu ngi ci kaso sàccuñu penuñu reyuñu kenn amul benn Sénégalais bu leen plainte yow soo jàppee ni amul détenu politique man lu ma jàpp mooy dafa am détenu politique ñu war ko waxtaane mu ne ma ak lan ma ne ko président mënuñu nekk saay bu Sénégal amee président bu bees ñuy bëgg a nelawal sénégalais wala di bëgg a lëndamal seen xel dañu ne ko teg lu ñuy woy clause d'éternité mooy ba illaa yoo midin lii di 2 mandats pour président kenn mënatu ko laalaat mu ne ma bon mu ne ma yow xalaat nga sa gars yi dinañ nangu waxtaan ci li yëpp ma ne ko président heure bi nii ginnaaw yow ak man ak ñu ma fi indi ak yàlla ñaari ñi kese képp rek donc ñoo xam ne ni maa ngi toog ci ak yow ba may dugg jot naa leen téléphone te su may jël tamit dinaa leen woo téléphone kenn ki mi ngi tudd Khalifa Sall kenn ki mi ngi tudd Ousmane Sonko mu ne ma bon ma ne ko waaw ma ne ko te am naa yaakaar suñu toogee waxtaan dinañ jubbu mu ne ma bon ma ne ko waaw ma ne ko parce que président lu may gis nii arrangé wu la arrangé wu mu ne ma lan nga gis ma ne ko man lu ma gis mooy yow doo bàyyi te ñun tamit duñu bàyyi ma ne ko te buum bi day dagg ma moom nga gis ma ne ko waaw ma ne ko te buum bi su daggee du la arrangé ñun tamit duñu arrangé ne ma d'accord kon baax na dinaa ci xalaat ma génn woo ñu may woo wax leen lu leen di wax kon su amee ci seen déclaration yi kenn ku njëkk a wax ne que moom sax xalaat ni que gars yi ñu ngi waxtaan ça fait pas sérieux tu es informé en amont pendant et en aval loolu mooy dëkk les Sénégalais nous connaissent moi j'ai 18 ans d'actif sur ma carrière politique j'ai jamais été pris à défaut de déloyauté ou d'infidélité de trahison je suis un pur produit de l'opposition politique sénégalaise et je ne suis pas candidat à l'élection présidentielle quel est l'intérêt que j'ai donc tey alors il semble que suma xarit Ousmane mu ne waaw dama ko nekk Macky daf ma nekk benn juge u Pastef moo ko jugé xaw ma lan nag xaw ma nu ma ko waxee mais Ousmane moom xam na ni que su nekkoon juge u Pastef du ko fëgg 200 millions amende moom xam na ko te man lu ma seq ci waxtaan ak président Macky Sall mënuma ko tësal du suma cër lu ma ci noroon wax ak Ousmane Sonko wax naa ko ak Ousmane Sonko féetoon na boor lu ma noroon wax Khalifa Sall wax naa leen ko te ñoom ñaar ñëpp kenn ci ñoom ñaar ils étaient pas opposés au dialogue yow ku dem ba ne la d'accord naa jokko ak kii téléphone ñu saafonte mais kooku savez il est d'accord pour le dialogue je ne vois pas aujourd'hui où se trouve le problème lu tax nit ñi di ñu bëgg a dëkkaloo fu ñu dëkkul di ñu xas di ñu saaga ak di ñu bëgg a mais ak di ñu bëgg a diaboliser ak tamit di bëgg a manipuler askan wi duñ ko nangu non duñ ko nangu ñun duñu ay muuma a ngi jégalu nag ci kàddu yi parce que muuma moom nattu bu la yàlla teg ñun nous avons une bouche pour parler une tête pour réfléchir et nous sommes assez courageux pour nous défendre maintenant chacun assumera ses responsabilités du moom la ngay woote on avance en avant rek mais ku nekk assumer ses responsabilités parce que nag nit bu dem ba ne la diw mooy suma candidat diw boobu mi ngi tudd Khalifa Ababacar Sall wante su ko yàlla mayulee affaire ba mu mën a bokk man diw laay jàppale en l'occurrence Ousmane Sonko kooku wàccoo na ak yow man kenn gënuma yellool Sénégal candidat élection présidentielle j'ai fait 3 mandats à la mairie de Mermoz Sacré-Cœur 2 mandats à l'Assemblée nationale membre du bureau de l'Assemblée nationale maire de la capitale sénégalaise te wax dëgg yàlla Sénégal nit ñi mën nañ bañ na ànd ak man wante gëmuma ne ni que gars yi dañ ma jiit parce que defuma fi lu tax ñu may xeeb yéen su ngeen toogoon depuis le 26 janvier 2023 su ma Ousmane Sonko woon téléphone wala mu jaar suma kër comme il le fait souvent ne ma Barth d'accord ma ci dialogue bi je n'aurais pas continué et il le sait su ma Khalifa Sall woowoon na ma Barth sa appel au dialogue du 26 janvier 2023 ànduma ci du ma xuus
ñoom ñaar ñëpp ñu ngi may dégg j'ai fait preuve de fidélité de loyauté avec eux et de transparence donc qu'est-ce qui se passe balaa may dee mu am ay nit jóg tey ne duñu dem ci dialogue bi su leen neexee wante ñoom dafa am lu ñu fàtte wax askanu Sénégal lu ñu fàtte wax askanu Sénégal mooy su amee élection suba ñoom dañuy bokk wante lu ñu fàtte wax askanu Sénégal mooy su amee élection suba kii di Khalifa Ababacar Sall du bokk ma yokk ci nag lu ñu fàtte wax Sénégal mooy ñoom lan lañu jot a def ci pexe moo xam ci doxalin moo xam ci lu munti doon pour que Khalifa Sall mën a bokk mais loolu tamit dañuy il faut qu'on se respecte tey Sénégal nu ko Sénégal yi noonu déggee noonu la mbir bi tëddee man inventé wu ma dara dafa am ay nit ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat élection président ñoom jaral na leen lépp lu ñu am ci nguur gi moo xam ay poste ministre moo xam ay poste institution ñu delloo lépp Macky Sall pour nekk candidat ñun musuñu commenté loolu parce que seen droit la ñu nangul leen mu am ñeneen man du ma inventé man dama leen di wax lu fi am mu am ñeneen ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat ñoom jaral na leen ay centaine de bakkan di rot Sénégal te ne seen yaay juraat man xasuma kenn mais loolu la ñu wax ñoom loolu moom daf leen ko jaral ñu nangul leen ko waaw ñu ne ñun njabootu Khalifa Sall ñun ci suñu xalaat bu gàtt ñun pour ñu nekk candidat ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtaanee suñu candidature ak waxtaanee tamit nu Sénégal noree dem ci élection yi pour mën ci dugg ci jàmm ak salaam gën ci jàmm ak salaam ay nit nag nekk loolu ala kulli àll duñ ci ànd bëgg ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul ak di ñu saaga mais ñooñu dañuy fooy seen xel ma biiralaat wax ci fii man dama bëgg a wax ci leer kenn feesul suma bët maa ngi tamit jógul ci kàddu yi ginaaru kenn nenu ma te ñu ma àndal lu ma leen yéene yàlla naa leen ci jiitu dama leen di laaj man tey Sénégal lan moo may teree nekk tey candidat élection président lan kon su ma choisir man tey bañ a doon candidat ne damay jàppale Khalifa Sall parce que lu ma jàpp ni mooy lu mu daj ci politique ma ànd ci ak moom même si ce n'est que sa dernière chance il mérite au moins d'essayer de voir comment avoir une chance lu ma gëm man mooy suñ ko galgalee Ousmane Sonko ak ay ñitam liggéey nañ Sénégal dox nañ Sénégal wax nañ Sénégal jëf nañ Sénégal lu tax man noonu naa leen mën a jàppale parce que dama leen ko yéene man du ma waxantuma man Sénégal kenn du ma xeeb ci ay baar wala ci kàddu mukk alors je ne répondrai pas à certaines personnes parce que dama dégg fi ay nit ñu ne lan ñu ne su ma duggee mairie de Dakar ginnaaw yàlla diw moo tax mu nekk maire de Dakar waaw yàlla baax na élection dina dellu si waat dama ne kuy wut ndaanaan soo egsee fii di nga xam ne yaa ngi soog a laal ndaanaan Ablaye Wade moo fi nekkoon président du Sénégal ñu dugg fii mairie de Dakar mu metti woon lool parce que Ablaye Wade garmi la woon ñu gagné mairie de Dakar ñun ba ñuy gagné mairie de Dakar ñu ci bëri tey ci ñuy wax tey nii j'étais pas dans la politique amuñu woon tur amuñu woon sant ci politique kenn xamuloon seen parti kenn musuloon dégg seen tur ci politique ñu dugg mairie de Dakar face à un président yàlla baatalewaat carte yi Macky Sall ñun ba ñuy dugg fii mairie de Dakar 2014 ñuy toog di wax ni fu ñu nekkoon fa dañu nekkoon dama ne fu may daanelee wax ci bu leen fooyee seen xel mairie de Dakar kenn du ko yekkal kenn mairie de Dakar état la kenn du yekkal état kenn dama ne su nit ñi amoon candidat su nit ñi amoon profil xëccoo mairie de Dakar ni ñëpp c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal que ñuy fal maire au suffrage universel direct Dakar naam jël nañ Yewwi Askan bi dugal ko seen biir xol wante dama ne Dakar bu ñuy fal Barthélémy Diaz xamoon nañ bu baax a baax que ñu ngi fal naanaan falaa yem ci wax ci te man bëgguma teesante ak kenn parce que du suma cër wante lu ëpp tuuru ci ay wax dafa doy
Khalifa Sall ne pat rek di ànd ak stylam ak yaram ñu koy saaga di ko saaga mel ni moom amul yaay maa ngi jóge ci kaddu yi mel ni moom amul soxna mel ni moom amul ay mbokk mel ni moom amul njaboot ñu koy saaga à partir de maintenant saaga yi jeex ku saaga rek di nga xam ne yaa ngi soog a laalaake parce que ça ne continuera plus Yewwi Askan Wi nag moo tax mu ne damay communiquer lépp ngi seen loxo jàmm su amee yéen la su yàqoo tamit ngeen gisee ko noonu ak déggee ko noonu parce que ñun tooñuñu kenn mais nag du ñu nangu kenn taxaw këram ndekki ba suur wala reer ba suur taxaw ne diw na lu ñu am lii wala diw na lu am lii yaay kan foo ko teg yaay kan loo fi liggéey te liggéeyuñu ko loo fi daj te ñun dajuñu ko ci dëkk nit ki su la yéenee da nga koy yéenee yow tamit loolu mooy gor loolu mooy jullit ñun ñëpp ay jullit lañu kuy jullit mooy kuy julli et on prie le même Dieu yéen gis ngeen fi ba ñuy installé charte Yewwi Askan Wi gis ngeen ko fi leader taxaw fii ne man dama ne lii duma ko waxaale ak kenn da ngeen di inscrire par force amnistie pour Khalifa Sall waaw wala déet tey nee na moom buggul amnistie noguñu am amnistie te ñun ñi sax suñu demee sax pour wuti amnistie amaana sax ñu lor askanu Sénégal ba amee leen ak wax jooju rafetul maa ngi jógu ci kàddu yi rafetul nit ki mënul nekk sa doomu ndey di la wax yu mel noonu parce que yow soo jàppee ni que yow fu nga doon candidat jaral na la ñu boom ay centaines de sénégalais te sa yaay noonu juraat yow soo jàppee ñu wax jooju doo amel sénégalais yi ak waaw yow soo jàppee que ñun wax dëgg yàlla ñun amnistie moo tax ñu amel sénégalais yi ak wax dëgg yàlla man je préfère ne pas commenter wax jooju damay bàyyi sénégalais yi ñu apprécier loolu moo tax ma toog fii man du ma teesante ak kenn mais biralaat wax ci kenn feesul suma bët ñu ma xamul rek dama ne ñu ma xamul ba heure bi nii ñooy taxaw di ma toiser moi j'ai dit non à Ousmane Tanor Dieng ancien secrétaire général du Parti socialiste tout puissant Khalifa Sall bii wax naa ko non du benn yoon du ñaari yoon si vous pensez que je vous dirai pas non c'est que vous n'avez absolument rien compris dama ne mbokk yi appel bi au dialogue du appelu Macky Sall Macky Sall ci boppam man dama ko appelé ñeneen ñi ku bëgg a ñëw ku bëggul ñëw nga toog sa kër ñu respecter sa position lu may wax ci su ma juumalee wax nga ma tamit ci waxu Grand Théâtre nu mbir bi tëddee foofu Grand Théâtre xam ngeen président de la République suy ñëw ci xew daanaka ñun même suñu garde corps yi doo leen gis ci photo yi ñoom ñëpp dañ leen di évacuer suñu protocole rek moo fay nekk te kenn benn ji rek fay nekk président dafa ñëw ñu wooma ne ma naa ànd ak madame le ministre bu may jaajëfee au passage ñu dem gars yi nañu taxawee nii ñu taxawee noonu président ñoo wàcc ci otoom ñu nuyu ko dugg ak moom ci stand exposition yi ñu ànd ak président visiter génn foofu protocole bi yóbbu ñu fu ñuy woowe salon présidentiel man musumoon dugg foofu ma dugg toog mu am président bi am ministre bi ak man ak je crois photographe président de la République ak bien sûr protocole bi ak sécurité bi ñu ne dañuy dem ci salle bi ma ne président maa ngi jégalu dama am ay gan mu ne ma bon ma ne ko waaw ma ne ko damay invité Khalifa Sall moom mooy maire honoraire bu Dakar damay invité tamit Soham El Wardini moom moo tax tey bés bi yàlla baaxee ñu ko tey Sénégal mu ne ma bon ok ma ne ko damay invité tamit sa mag ministre d'État président conférence Yewwi Askan Wi mooy Habib Sy ma bëggoon rek ngeen nuyoonte balaa ñu dem ci salle bi dama d'accord ñu dem woo leen ñu ñëw ba ñuy dugg ak ba ñuy génn matul ñaari minutes Khalifa Sall ci gàttal moom waxul dara Habib Sy su ma juumul am na lu ko président wax ci ay kaf mu ne président yow xam nga kuy Habib Sy bu nga xamoon moo fi nekk ba tey loolu mooy fulla ak fayda bu nga xamoon moo fi nekk ba tey président xaw a kaf ak moom ñuy waaj a dem ma jàppale ko président ma ne ko président ma bëggoon leeral benn wax mu ne ma bon lan la noonu ma ne ko appel bi du sa appel suma bos la maa ngi lay jógalu nag ci kàddu yi wante ma bëggoon wax ci leer fii man maa lancé appel le 26 janvier 2023
président ne monsieur le maire de Dakar day wax na dëkk lii appelu Barthélémy Diaz la mën na leen appel bi lenn lay ñaan yàlla mooy yàlla na yàlla tàpp xol yi dellu siwaat xel yi ñu mën a toog ñu waxtaane Sénégal ak ëllëgu Sénégal ma ne ko président am na loo bëgg am na lu ñu bëgg ñu toog waxtaan maintenant nag ma gëstu côté Habib Sy ma ne ko président Habib suñu waxtaane ñu am 20 points suñu d'accordule ci 20 points yëpp na ngeen ko déggee noonu ça veut dire ñun ñëpp matuñu kilifa donc man lu may ñaan yàlla mooy suñu génnee ci li yëpp ñu mën a toog ñu waxtaan ndax ñu bokkul heure bi ñu mën a waxtaan seen dossier ndax ñu mën a bokk ñu nga xam ne ni ñu ngi leen bëgg a galgal te ñëpp xam nañ que tey ci dëkk bi y a des dossiers c'est pour éliminer des gens loolu mooy dëkk parce que du ñu lay wax ci ñu dañ ko waxtaanee ma ne ko parce que man am na lu ma jàpp ni que loolu dafa c'est de la surenchère politique dégg naa fi kenn mu ne suñ ko bàyyee moom mu candidat midi moom ne la moom gagné na élection yi mais kooku moom xam na lu muy wax da koy wax ni rek pour fuural moom xam na ko parce que Sénégal mbokk yi heure bu ñuy wax nii Sénégal kenn amul 35% ci élection kenn amu ko sondage yi ñu ngi fii dernier sondage bi motagul 3 semaines ñun dañuy politique fii pour que góor wala jigéen nekk candidat buy gagné premier tour il faut que mu nekk candidat de lu ñuy woowee ci tubaab coalition des coalitions mooy maanaam nga nekk par exemple candidat wu Yewwi ak Wallu boobaa nag mën nga am yaakaar jàll premier tour mais tey Wallu am na candidat te Yewwi am na ñeenti candidature yu fa nekk ñëpp dégg nañ président Malick Gakou ne candidat la honorable député Déthié Fall nee na candidat la Ousmane Sonko nee na candidat la Khalifa Sall nee na su ci yàlla àndee incha allah dina bokk waaw maintenant fan la ñi di jàll ba am 35% am 51% fan moo tax man lu ma gëm mooy ñëpp nar a bokk ñëpp donc ba ñu jógee foofu ñu dem en salle en salle man def naa suma discours président wax lu muy wax et puis ñu ñibbi c'est tout y a pas eu autre chose que ça je pense que est-ce que am na beneen question bu ma répondrul beneen bi ci waaw mais loolu wax naa leen ko ne naa leen Ousmane moom xam na lu ma ko wax te Ousmane xam na ni que man suma cër mooy mënuma taxaw fii di wax c'est pas possible non mais parce que Ousmane sait ce que je lui ai dit je l'invite vraiment à revenir à de meilleurs sentiments moom la foofu rek laa mën a yem parce que lii yëpp ça ne va pas le rendre comment dirais-je encore candidat ça ne lui garantit pas la candidature non ça ne lui garantit pas la candidature parce que je suis désolé je ne reconnais plus certains acteurs politiques là on ne fait plus de politique il y a des gens qui sont dans les enfantillages maa ngi jógul ci kàddu yi parce que man du ma laay wax ci fii àdduna la wéet gore wéetali gore man je pense pas que j'ai gardé les vaches avec certaines personnes on n'a pas joué au billet ensemble waaw ñu ma doon Petite Caroline Dakar xam nañ seen bopp ñu ma doon Patu Meew xam nañ seen bopp ñu ma doon ànd di sàcc ñambi suukar xam nañ seen bopp donc ceux avec lesquels j'ai grandi on se connaît donc ñu nga xam ne ni ñoom man ak ñoom dañu dox daje ci politique il faut seulement qu'on apprenne à se respecter parce qu'il y a des choses ñun rus nañu di ko wax ci ay nit wala di ko teg seen kaw der à partir de maintenant à partir d'aujourd'hui ne ko ñëpp déggee noonu ku bëgg a jàmm am jàmm ku bëgg leneen am leneen nous n'avons peur de personne kenn feesu suñu bët kenn mais nag respecté nag ñëpp parce que Sénégal moo ñu ñor tey soo taxawee di wax yenn yow xam nga ni que waxu politique dafa am yow naka la nit di bokkee sa parti te état yëgu ko naka la nit di bokkee sa parti te état di ko jox sa dossier naka la nit di bokkee sa parti di la amende di la alamande 200 millions faut qu'on se respecte te lu ma waxante ak président Macky Sall pour que mu nangu ñëw ci invitation bi du ma ko fësal mais wax jox naa leen des éléments d'appréciation
lu ma jot a wax ak président Macky Sall pour mu nangu le principe du dialogue mënu ma wax lépp mais lu ma mën a wax te na ko askan bi déggee noonu président Macky Sall nangu na toog ñu waxtaan te wax naa ko Khalifa Sall du son noon Ousmane Sonko du son noon te ñoom ñëpp d'accord jokkoo téléphone. Alors subitement on veut nous faire le coup de l'amnistie un coup d'accord naa beneen coup bi d'accord duma ci amnistie bi un coup d'accord naa ci dialogue bi un autre coup d'accord duma dialogue bi man soo ma waxoon d'accord duma dialogue bi mais man du ma xuus man du ma candidat way xanaa lii nag xanaa lii moom neexatul man du ma candidat man su ngeen ma waxoon yéen ñaar ñëpp baxte arrêtel d'accorduñu appel bi d'accorduñu man du ma xuus dama xuus ngir Sénégal ak ngir jàmmu Sénégal maa ngi ko doon wax léegi nii xam naa wolof bi du ma mën a guddal parce que gis ngeen tey nu ma jekkee sax damay dem Touba maa ngi nii noonu dem Touba dem seeti suma doomu ndey di suma sëriñ Bass Abdou Khadre doon ko jox wàccuwaayam ak tamit comme nu ngeen ko xamee rek dëkk dafa am lu mu tëddee parce que ñun dëkk bi dañu am ay kilifa te kilifa yooyu bu dëkk bi xatee bu dëkk bi tàngee dañ ci jot a dox ay jéego yu am solo tey suma warugar la man ma delluwaat ci kilifa yooyu wax leen ci lu ñu nekkee ñun tey te ci loolu la ñu gars yi di xaare kilifa yooyu foofu la ñuy xaare ñu liggéey ndax jàmm sax Sénégal man àdduna du dox ba ma ànd ak président Macky Sall bokkuñu gis-gis bokkuñu boor politique man duma warkat man duma dóorkatu marto man je m'appelle Barthélémy Diaz te am na lu ma dul nangut c'est fini ça c'est fini munoo ànd ak nit boole ko ci lépp mais yow nit bu ngay woo 1 heure du matin mais qu'est-ce que yaa ngi koy yëgal ci lu nga nekk kooku franchement amoo loo koy nëbb te nit ki su la waxoon jamono yooyu d'accorduma nga ne ko kon nag comme d'accord ma arrêté janvier laa wax 26 janvier 2023 il y a presque 4 mois laa lancé appel kenn amul benn leader yéen ay journaliste ngeen sénégalais ñu ngi may dégg amul benn leader politique bu woo Barthélémy Diaz wala woo leader politique bu Barthélémy Diaz wala taxaw ne ñoom d'accord ñu ci appel bu Barthélémy Diaz une fois de plus c'est l'appel de Barthélémy Diaz na ngeen ma ko nangul tax na su ngeen bëgg leen jàmm ñu déggee ko noonu mais man Barthélémy Diaz gëm naa ni que jàmm mën nañ ci am ndam mën nañ ci jaar ba am ndam moom laa gëm tax nag suñu waxtaanee suñu biir duñu déggoo man président Macky Sall ci boppam wax naa ko ma ne ko président boobu baax da ngay xam ne boote sa njaboot rek ñun tamit ñu xam ne ñuy boote suñu bos ma ne ko parce que président ñun am na ay points on ne sera jamais d'accord duñu mës a d'accord ci ce 3e mandat duñ ci mës a d'accord duñu mës a d'accord ci ngay bëgg a éliminer ay nit duñu mës a d'accord ci ñu nga jot a éliminer ba pare te tey nga bañ leen may affaire ñu mën a bokkaat ma ne ko lu ci des yëpp ay waxu ay dialogue ay waxu ay fichier électoral ay révision article L29 article L30 yooyu ay détails la mën nañ ci d'accord wante président man lu ma gën a ñor dama bëgg a dalal sa xel nga xam ne ni gaañ yi ñoo ko seqal ay ndaanaan lañu ay nitu jàmm lañu te dañ lay yéene jàmm fii kenn du la tëj kaso kenn du la topp kenn du la sonal ku ci bëggul bokk bul bokk mais nag soo taxawee nga ne ñun dinañ amel askanu Sénégal ak amaana suñu demee jëlee amnistie laquelle amnistie yaa ko njëkk a proposé jëm ko défendre bu ñuy installer charte Yewwi Askan Wi y a un problème parce que soo jàppee ni ne amnistie nit mën na ci am ak man naa la wax man gàddu àqu amnistie moo ma gënal gàddu àqu ay bakkan yu rot voilà yem ci wax ci et si les gens veulent continuer à parler je vous dis que je parlerai parce que man sénégalais yi ñoo ma ñor je suis pas candidat c'est pas mon problème parce que man suma problème mooy lem mooy le civil jël pouvoir te su defee ci man kese na civil boobu bàyyeeku ci coalition Yewwi Askan Wi man ànd naa fi di politique yéen xam ne lu ma daj ci politique ba ñuy fal président Macky Sall man maa ngi woon ci kaso bi xeex awma ci ndam keneen moo jël ndam gi dem ak moom
dama sonn ak tay ci di xeex keneen di falu man lu ma bëgg tey mooy président bi bàyyeeku ci Yewwi Askan Wi moom lay xeex moom laa gëm te képp kuy leader Yewwi Askan Wi man yéene naa la nga doon président du Sénégal ak noo munti tudd Malick Gakou Déthié Fall Ousmane Sonko et mon candidat s'appelle Khalifa Sall mais xanaa nag ça c'est mon droit ñu ne dañ ci saaga waaw on continue di ngeen bàyyi saaga wala di ngeen jël la responsabilité d'assumer jusqu'au bout parce que lu ngeen di def tegu leen ko fenn te fii ragal dëkku fi fenkat dëkku fi naafeq nekku fi waaw amoon naa rek 3 questions monsieur le maire pour ñu tënk ko question bu njëkk bi mooy yow da nga amoon image bu sénégalais amoon si yow mooy nit ku tàng souvent sax ñu ne Barthélémy dafa bëri histoire et tout mos naa la invité émission Walf TV nga ni ba Khalifa Sall di dem ca Macky Sall ba Covid bi ñëwee yow bokkoon nga si ñi ko doon wax ni d'accord si loolu lan moo am entre temps nag ba say discours di évoluer yow mi bañoon dialogue tey nga nekk tey instigateur nekk apôtre du dialogue politique. beneen question bi mooy cour suprême war na addu ci fan yi di ñëw ci sa procès en appel ci mbirum Ndiaga Diouf loolu peine bi bu ñu ko confirmer mën nga ñàkk sa poste ca assemblée nationale et même probablement ca mairie bu Dakar même si nee nga d'accord ci loolu est-ce que loolu aussi également épée de Damoclès boobu bokkul ci li la gën a pousser tey nga bëgg toog négocier ak li nga xam ne mooy président de la République maanaam ngeen dialoguer. beneen question bi mooy dama gis ni sa discours dafa évoluer ci wàllum 3e mandat sànq nee nga ba nga jàkkaarloo ak président nee nga ko carrément amul droit 3e mandat mais bu ñu yéegee ci ginnaaw ci benn entretien télévisé boo defoon nee nga président Macky Sall am na droit de 3e mandat lan moo waral sa discours évoluer ci question mandat bi merci. dinaa commencer foo ko daanelee mon cher Pierre d'abord man duma juriste man su ma neexee ne man juum naa ci mbiru question ou constitution parce que man duma juriste man ba may wax lu may wax ci référendum la woon ma ne Sénégalais yi da ngeen wote non te tey am naa dëgg ci kaw Sénégalais yi parce que suñu wote woon non heure bi duñu toog fii di wax waxu 3e mandat du président Macky Sall moo leen waxoon bu leen déglu ñoom Barthélémy dañuy fooy seen xel ñeneen ñi génn ne nul ne peut je répète nul ne peut du loolu la gaa yi nekkoon fii di wax ak ñeneen man leen su ngeen ko defee di ngeen mere ku leen deful dara suba tey la preuve mi ngi nii beneen bi mooy ba may wax lu may wax aw ma woon information qui consistait à dire parce que loolu juriste moom moo ko mujjee wax mu ne ma monsieur le maire lu ngeen di wax yëpp amul solo ma ne ko lu tax mu ne ma monsieur le maire président Macky Sall moom moo leen gën a xam ne amul droit 3e mandat ma ne ko lu tax mu ne ma parce que président Macky Sall moom xam na bu baax a baax que ba président Abdoulaye Wade di falu 2000 constitution bu mu fi fekkoon bu muy ñëw 2000 limité wu loon mandat yi à 2 donc moom constitution bu bees bu mu voté woon 2001 moom xam na que tubaab di woowe la loi n'est pas rétroactive donc constitution 2001 moom day commencer compter premier mandat bi bu président Abdoulaye Wade bi yëkkati loxoom pour la première fois te bu mu koy def 2000 la woon donc constitution 2001 moom mi ngi considéré premier mandat Abdoulaye Wade 2007 moo tax ba Abdoulaye Wade di xëccoo ak ñun ñu ne ko amoo droit mu ne am naa droit ñoom ñu ne Abdoulaye Wade am na droit parce que constitution 2001 bi day compter mandat 2007 ak éventuellement mandat 2012 mu ne ma wante monsieur le maire mu ne ko naam mu ne mais Macky Sall bu muy ñëw fii moom mi ngi fi fekk si fii constitution bi fi Abdoulaye Wade bàyyi woon te constitution boobu limité na déjà mandat yi à 2 te président deful constitution bu bees ma ne ko ah bon mu ne ma déedéet mu ne ma révision de la constitution lay def ci 16 points kon moom lu mu fi fekkoon mooy lu fi Abdoulaye Wade wote woon ci 2001 te moom la fi fekk bi muy ñëw 2012 nee na ma lu constitution boobu waxoon ci limitation des mandats moom constitution bu mu laalaat moom la waxaat ci limitation des mandats te constitution lu mu jàppee mandat mooy prestation de serment kon ñaata yoon le président Macky Sall yëkkati loxoom ma ne ko ah professeur ba waxuma njaaxum mu ne ma ah mais ku nekk yem ci xam-xamam
mu ne ma yow waxu politique nga xam bàyyi ñu waxu élection ma ne ko kon wax ngeen dëgg donc ci côté boobu noonu laa bëggee Sénégalais yi déggee ko noonu te si j'ai induit des Sénégalais en erreur maa ngi leen di jéggalu wante man nekkuma fii pour di téema pour lëndëm nit ñi wala di lëndëmal xelu nit ñi ça m'intéresse pas bon beneen bi loolu laa bëggoon wax ci cette question concernant ma position sur l'évolution du discours sur le troisième mandat non et je considère aujourd'hui que suite ak discussion boobu moo am ak constitutionnaliste boobu tey heure bi nii président Macky Sall amul droit am troisième mandat wante moom wax dëgg yàlla waxuma est-ce que day def troisième mandat wala def troisième mandat mu ne ma da ngeen bëgg ñu waxtaanee ko mu ne ko waaw mu ne ma ok d'accord dëgg naa la mais loolu xanaa mën nañu ko waxtaanee comme moom nee na am na ay argument ñun am nañu ay argument beneen bi yaa ngi ne nu ma gars yi doon xoolee man nit bu tàng laa woon daanaka ci gàttal sax nit bu fitna laa woon waxoo sax lépp parce que ba gars yi dëppee kees yi bu ñu génnee élection présidentielle 2019 Khalifa Sall nekk ci kaso bi ñuy taxaw tey dina du ñu dem dialogue ñoom demoon nañ dialogue Khalifa nekkoon ci kaso bi ñoom ñu dem dialogue Khalifa Sall ci boppam moom tamit mu nangu dem dialogue man ma lank bañ Khalifa Sall bu muy dem ci affaire du Covid 19 ma lank bañ Khalifa Sall bu mu ñàkkee waajuram bu jigéen président ñëw di ko jaale si ma lank bañ ñoo toog fekkee nous sommes à 10 mois d'une élection présidentielle ku nekk ngi tey kii nee na force restera à la loi kee nee na force restera au peuple ku nekk yaa ngi menacé sa morom man bokkuma ci élection bu ma xam ngeen su ma neexoon toog fii suma place di lijjanti suma néegi Dakar tranquillement te am naa lu ma doy sëkk nag ma ne man lu may gis nii su ma toogee di seetaan lii muy mujjee gisuma fa ndox parce que lu ma gis mooy benn buum ku nekk ngi xëcc ku nekk ngi xëcc ku nekk ngi xëcc kenn bëggul bàyyi te ala kuliyal buum bi dina dagg te may dégalaat wax ji bés bu daggee ñaari côté yi ñëpp ay xalangu parce que lu may gis nii nekkatul politique ab jëfu caaxaan la ak biru fooy sa xel la du politique parce que xel mooy politique xol du politique ci politique xel mooy xeex xol du xeex ma gis président Macky Sall téye bañ a bàyyi ma gis suma gaañ ñu téye bañ a bàyyi man mi tamit ma bokk tamit ci gaay tamit di téye ma xam tamit suma bopp ma ne comme jàmm wolof njaay na jàmm ci lépp a xaj naa jéemoon lancer appel comme président joxoon naa ko lettre ne ko na ma dalal pour mairie Dakar mu ignoré ma tontuwuma ma ne naa lancé bi yoon un appel public le 26 janvier 2023 sur Walfadjri et sur Seneweb en grand format j'ai lancé un appel et à partir de cet appel là wax naa leen lépp lu ma def yaa ngi wax léegi nii lu tax ma assagé wu dama am ay doom yu góor maintenant nee na yow ci kër gi di dégg yow est-ce que gis nga paa bi yow lan la paa bi wax jànq yi sax ci kër gi ana paa bi lan la paa bi wax man dama jàppoon ne ni dañu doon wax ci waxu paa bi suñu pap parce que ci kër gi laa dëkk ba ma demee ba ci biir ma gis te ni ko suñuy wax waxu paa bi man la ñuy waxal ma ne comme maintenant man xale yi dañu jàpp ne man paa la man suma taaw il a 23 ans man suma taaw tey mën naa am doom mën naa am soxna mën naa am doom donc tey du ma doon def yaa 10 ans ci ginnaaw tey di nekkatul suma cër man ba ma naroon xeex naa Sénégal ba ma naroon tëdd naa kaso j'ai tout fait dans ce pays moo tax tey su ma déggee ñenn ñi di wax ne ni que ñoom lu ñu dund lu ñu vivre kenn mësu ko fi dund Sénégal dama ne Sénégalais yan lay waxal fii am na benn góor bu ñu doon woowee président Mamadou Dia yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi kooku duñ ko def Sénégal yàlla buñ ko fi def ci doomu Adama Sénégal kooku xeetu toroxal buñ ko toroxal Sénégal yàlla buñ fi mës a toroxal ci ñit Sénégal de cette façon jamais de la vie kooku moo nekkoon équivalent au premier ministre tey
parce que génération future yi xamuñu il faut que ñu xamal leen kooku dañ ko jaay doole tëj ko kaso bañ koy tëj kaso Sénégal lu fu doon yeewu ci ay doomu aadama matuñu woon 5 millions laa wax biir Sénégal bi yëpp ñu boom fii Sénégal biir Dakar fii ñu boom lu ëpp 100 personnes surtout fii Centenaire doo leen ay bal ray leen 100 personnes jamono boobu amul internet jamono boobu amul réseaux sociaux jamono boobu amul journaux jamono boobu benn parti politique rek moo am Sénégal donc il faut savoir raison garder te wax sénégalais yi dëgg l'homme qui a le plus souffert au Sénégal s'appelle Mamadou Dia tëdd kaso 12 ans génn ñàkk ay bëtam il est mort aveugle kooku lu mu daj pour Sénégal yàlla bu kenn ci ñun yàlla bu ko kenn daj pour le Sénégal respectons les Sénégalais ku nekk ci ñun fii xeexal nga Sénégal ci lu nga mën ak ci lu nga xam loolu mooy dëgg beneen bi yaa ngi may posé la première question c'était Ndiaga Diouf ah waaw mais Pierre mais yow Pierre yow yaa gën a xam ne man dañ may condamné tu le sais yow xam nga dañ may condamné Pierre mais parce que Pierre Sénégal wax nañ ko justice bi wax dëgg yàlla justice bi kenn amatu ci yaakaar kenn amatu ci yaakaar tey posture Ousmane Sonko duma ko commenter dama ko respecter c'est son droit man munuma xas kenn kuy jóg tey ne man daw ma wuy tribunal man ñaata yoon lañ ma convoqué fii ma ne man ñëw yéen xam ngeen ci dara fekk ngeen lépp yéen da ngeen fekkee démb ak bërki démb Sénégal bi dara beesu fi fii gars yi ñooy foye seen xel rek dara beesu fi fii tey am na benn candidat su amee élection suba moom day bokk mais apparemment ci lu ñuy gis ñun parce que ñun ay acteurs politiques lañu yéen ay observateurs politiques ngeen yéen xam ngeen bu baax que ñu ngi koy jéem a galgal dara beesu fi xanaa Khalifa Sall kenn galgal ko fi lu tax ñu galgal Khalifa Sall parce que lu sondage yi waxoon mooy su bokkoon élection présidentielle 2019 amoon na lambay ñaaw kon fii dara beesu fi mais Khalifa Sall bañ koy toroxal tëj ko ci kaso bi fokkati ay mandaam musul salit musul saaga kenn musul xas kenn musul gaaruwaale kenn teg ci nag képp ku bëggoon doon candidat musul xas sa candidature képp ku fi campagne musul a xas teg ci nag tëdd kaso ay ñëpp ñëw di ko fekk si ci kaso bi di sàkku ci moom son soutien Khalifa Sall a été digne jusqu'au bout Khalifa Sall mérité wul tey luñ koy teg te dama ne dañu dul toogati di ko seetaan yéen bi ci kanam lu bët dañ dem rek ma ñëw dans l'affaire Ndiaga Diouf non dans l'affaire de Ndiaga Diouf ma ñëw dans l'affaire Ndiaga Diouf dañ ma jugé première instance man leen da ngeen ne ma jaay doole damay appel ñu ne ma baxte bu appel parce que gaañee ñoom bëgguñu appel na nga ko yemale fii man leen su ngeen ma condamné woon benn fan ak ma fay dërëm laa wax dërëm à l'amende damay appel ma dem appel gars yi jaayeen ma doole waaw ku la jaay doole première instance jaay la doole appel mais dina la jaay doole cassation xam naa président Macky Sall sax xam naa dafa xaw a jaaxle quoi parce que xam naa il doit se poser la question lu tax Barth waxu ci waxu dossier Ndiaga Diouf parce que kippewuma ko dunduma ko man xam naa defuma dara maintenant nag dinañ ma condamné loolu ñëpp xam nañ ko man xam naa dinañ ma condamné les conséquences dinaa perte suma mandat député xam naa ko wante man assemblée bu nga xam ne ni man xam naa ni que fii ak at dañ koy tas man nga dàq ma ci assemblée bi ak ñàkk ma dàq ci assemblée bi man loolu yëngalu ma wante fii mairie Dakar dama bëgg dalal seen xel parce que wolof Njaay nee na saay waxul dëgg wante mi ngi jéem a yàq xel xalaat xol ak yéene wax leen ak bépp avocat je vous invite à aller consulter maître Demba Ciré Bathily et maître au besoin Cheikh Khouré Siba je resterai maire de Dakar et ce n'est pas un souhait que je dis ce n'est pas une opinion c'est le code de procédure pénale je ne serai pas déchu de mon mandat de maire ils vous donneront les éléments d'appréciation j'ai répondu à tout il reste encore
waaw waaw ci wolof toujours waaw. Dove la misericordia è affidabile e la tua esordio jette sur nous un regard bienveillant et multiplie en nous ta miséricorde. Montre que dans les moments difficiles, nous ne désespérions ni ne perdions courage, mais que nous nous soumettions avec grande confiance de sainte volonté, qui est l'amour et la miséricorde même. Par notre Seigneur Jésus-Christ, roi de miséricorde, qui, avec toi et le Saint-Esprit, nous témoigne sa miséricorde dans les siècles des siècles. Amen. Ô sang et eau. Miséricorde. J'ai confiance en toi. Bon dama lay laaj yow ñun ñëpp ay Sénégalais lañu fi su ma jumu ne fii chinois amu fi ñëpp ay Sénégalais lañu waaw nga xam ne nii jekk na ci mën a doon candidat élection présidentielle amul dara lu ko tere mu doon candidat kooku dem ba ne man suma candidat mi ngi tudd Khalifa Ababacar Sall moom lay ñaan yàlla mu mën a bokk ci élection yi ma mën ko jàppale wante su ko yàlla mayulee aafiya ma tudd tur ma ne man Ousmane Sonko bu Pastef lay jàppale waa kooku wàccoo naa ak moom wala wàccoowuma ak moom dam leen di laaj Sénégalais ñu ngi may dégg wax dëgg yàlla kooku su luñ ko wax noonu su ko doyut amul leneen lu koy doy te wax dëgg yàlla man politique du ma doxaan kenn ci politique dañuy ànd rek te yàlla tax boo ko gis-gis boo ko yéene maa ngi jóg nag ci kàddu yi nag parce que amaana peut-être kàddu yi xaw a ñagaas wante daal man politique daal nu ma leen ko waxee parce que wolof yi xóotul doxaanu mu ci kenn dañuy mën a ànd rek beneen bi mooy tamit duma ci neexal kenn mu du am dañuy ànd ndax bokk gis-gis ndax bokk yéene ndax bokk pas-pas ak Pastef loolu rek fi am kon man lu ma jàpp mooy mënuma la yéene nga doon président du Sénégal et en même temps ma yéene la safaan mënul nekk ma wax ko publiquement beneen bi parce que seen question yi da ngeen di day teglu la beneen ban wax nga ci waxu relation bi avec Ousmane et quoi d'autre pensé graw mooy ban noonu mooy bi nga sa diggante ak sa papa non boobu wax dama joxoo amul solo boobu askan équipe tey jii nii yow ak Ousmane Sonko ndax dina jeex bu subaa wala nii bu wéyee parce que nee na moom àndul ci dialogue te yow nee na mais ma bëggoon la wax loolu yow xam nga ne naa la Ousmane Sonko ba may lancé suma appel le 26 janvier 2023 fan ngeen mës a déggee Ousmane Sonko ne d'accord yow journaliste nga d'abord wax ma fan ñetti weer ak lu tegu parce que ñeenti weer musul waxtu ma ko moom d'accord Ousmane Sonko wax naa leen ba may lancé appel bi mu am ay ñëpp yu bàyyi ko ci njabootu président Macky Sall di dox ay tànku jàmm maa ngi jokkoo ak Ousmane Sonko maa ngi jokkoo ak Khalifa Sall kenn ci ñoom musuma wax d'accord ma du Ousmane Sonko nee na leen président Macky Sall dalal na fi nit waxtu bi ba waxtu bi mu ne 1h du matin man maa ko waaye nit bu ngay woo 1h du matin da nga ko fonk wala fonkoo ko nit booy woo 1h du matin da nga ko respecté wala respecté woo ko man fan nañu binde que moi je dois faire un compte rendu à Khalifa Sall ou à Ousmane Sonko mais parce que ma gëm dialogue bi ma gëm na ni que ñoom tamit ay nitu jàmm lañu ma gëm na ni que président Macky Sall amaana mën naa ko bañ a nax wante mën naa am lu mu bëgg ci moom tey nag gaa ñiy taxaw ñenn ñi sax ñu ngi xataraayu waaw mais ñiy toog ne leen ñoom bëgguñu dialogue mais dafa am lu ñu leen fàtte wax ñoom su amoon élection suba ñoom ils sont éligibles ñoom dañuy bokk waaw lu tax yow nga bëgg a bokk te man nga bañ man nga yow nga bañ ma nangul man ma jëm a xool man lan lay def ba bokk te yow ne nga yow pour nga mën a bokk yow jaral na leen ay bakken rab man ma ne la man pour ma bokk jaral na ma dem dialogue
wallaay loolu jarul ñame ci saaga duma ko nanguti c'est fini su lépp na doon yàqu ñu xam ne day yàqu yàqeet wax du jeex ñëpp àndandoo ñàkk mais booba nag na ko Sénégalais yi déggee noonu luy yàqu du bàyyi ko ci ñun parce que attaqué wuñu kenn saaguñu kenn xasuñu kenn wante nag du ñu ay yaafus te du ñu ay ragal te tamit du ñu ay naafeq te du ñu ay fenkat parce que lu ëpp nag tuuru les Sénégalais nous observent et nous avons rendez-vous avec l'histoire il faut savoir raison garder àdduna yemul fii Khalifa Sall bëggoon na nekk candidat am dès 2012 il voulait dès 2019 il voulait 2019 il voulait lan la yàlla dogal dañ ko jaay doole que les gens s'inspirent de l'exemple de Khalifa Sall mais taxaw fii di ne man duma Khalifa Sall mais bien sûr que tu t'appelles pas Khalifa Sall parce qu'on sait qu'à l'état civil tu t'appelles pas Khalifa Sall ça on le sait et merci pour la précision aussi waaye ñoom dañoo